Sénégalais rouge fum dem bo yëkëté sagar bu xonk ak tissel bu xonk mom néna mom duko gis mais bañu tangalé taan bi génn na woné na carrément ni kon dofu jinn japp ko mom day gis lu rouge mom bëtëm yi daf né won mën na gis couleur yëpp sauf rouge mais buñ ko woné ni ñun bu ko gis lu rouge ñu won la dérèt nak xamna dérèt nak doone dafa verte donc ci la ñëwé mu ñëwat encore bayiwu la Macky Sall mars bi passé bla nga xamni lan mo waral lolou Ousmane Sonko le bëggon japp parce que Macky Sall xam nga lan la nangul nanguna lu ne sauf opposant nit bo xam la mom nangul ku koy opposer te xam na opposition bi amul opposant bu mu tejul opposant la la waxuma ko newon ci mom après bayyi lolou mom ay sen bir la ñom Abdou Mbaye ci ñom la nekkon bayyi seen biir la Tass Thierno Alassane Sall ci ñom la nekkon bayyi lolu seen biir la mais premier opposant muy Karim Wade Macky Sall da ko jël door ko ci kasso bi 4 ans jour pour jour genné ko rapatrier ko genné ko dëkk bi mu paré ci Karim Wade tek ci Khalifa Sall door ko ci kasso bi plus de 2 ans ay ta badjanam gañu lenenam gañu yoon new ci teego fa ba ñepp commencé faté mu sanni ko ci biti bu mu paré ci koku tej na fi Barthélémy Diaz tej na fi ñom Guimari Sagne ay 6 mois tej fi ñom Abdou Karim Gueye tej fi ñom ñoo lank ñoo bañ ku nekk tej na fi activiste amul activiste bo xamni presque teñu ko fi ci kasso bi donk xébul ñooñu xawma ku xép ay Guimari Sagne Mola Morgan war Karim Khourou Khakh wala kene mais mom xébulen mom xamna poids bu ñooñu di mesurer parce que il est malin quand même bu mu paré ci lolu mu indi projet de loi Macky Sall indi projet de loi bi moy activiste yi li ñuy def ni daf kay melé ak luñ nan n'est-ce pas terrorisme activisme amna fepp bo démé États-Unis amna activisme bo démé Europe amna activisme fo dem amna activisme mais mom activisme comme dako sonnal mu bu ko melé ak terrorisme né bo woté gaay ci marché ma ngi ñëw ci Assane Diouf bo woté gaay ci marché activisme terrorisme bo woté gaay génn ci mbéd mi terrorisme acte terroriste bo woté gaay regroupement acte terroriste bo woté gaay tal acte terroriste bo woté gaay tok acte terroriste bo woté té lolu nonu yag na Sénégal étudiants yi sa yi don grève dañuy génn di marché di tal di lak di boyel di tok lolu légui ak Macky Sall acte terroriste la té lolu loi bo xamni la Macky Sall moko voté Assemblée nationale pour traquer les activistes moy ay opposants gis nga bu muy japp Macky Sall japp na ba japp ay éléments sonku yeup te ba legui kenn xamul lan lañ def mars bi passé tak bu muy am lu tak bi di am yeup Guimari Sagne mi ngi ci kasso bi lu dëkk bi don tak yeup Assane Diouf mi ngi won ci kasso bi lu dëkk bi don tak yeup Clénor Sène mi ngi won ci kasso bi lu dëkk bi don tak yeup ñepp ñu woron Ousmane Sonko duggal na leen ci kasso bi Fallou Keita mi ngi won ci kasso bi benen jeune Thiessoa bi di and ak Ousmane Sonko nek bras droit mi ngi won ci kasso bi té tay bo lajoon tay Macky Sall lan mo tax nga tej ñi ñepp amu ci ben lu mu mëna expliquer Guimari Sagne bu len faté dafa woron genn di wor lu muy wadjal pour lek mu ñew fekk dig taxaw diko xaar ñu wo ko ne ko digeng sa buntu kër di la xaar bam annoncé ko ne mais man dig mi ngi sa buntu kër man comprendre ma bu mu ñewé dañ ko yanu yobbu sé ak mom ñu dem kër Assane Diouf ñepp ko sétane ñew kër Assane Diouf
dajji buntu bi pour une deuxième fois ñew keur Assane Diouf menacer ko dajji buntu bi genn ko yobbu bu su woné ci marche bi passé kenn xamul lu Assane Diouf def bokkal ak bu Assane Diouf di laaj ñu fekk ko de bi keuram la tok di waxtaan dig ñew rek wacc fekk ko fofu yenu dagnet dajji buntu bi jël ko yobbu bu su woné Clénor Sen mu dem buntu keuram ñu buntu keur Clénor Sen diko fa xaar Clénor Sen def live ne man comprendre mo man gaay yi sama buntu keur dima xaar man nak ma la ni xaar fi bala fajar gis nañ ñi yanu nañ Clénor Sen yobbu donc marche bobu yeup tej nañ Clénor Sen tej nañ Guimalé Sagno tej nañ Assane Diouf au-delà de jël Assane Diouf indi ndax activiste la nekkon fele di déranger ñi fexé ba yanu ko wacc ko mais comme tombé wara ay gaaf lolou motax parce que Assane Diouf amone benen affaire fofu nonu mu tombé mais depuis bob mënu ñu ko def kenen gaay dañu fogg ni Macky Sall amna pouvoir bo xamni kuko neex dañu yanu indi comme benn loxo bo xamni dal day aji mangu fuko nexé am mangu bu ko neex rek mu indi andi xamuñu ni monde bi dafa am numuy doxé fi fu dekk yépp dañu rédiger ay loi yo xamni maamu Macky Sall sax mënu ci dara virgule sax mënu ko ci def mais fekk na peut-être Assane mais bu ngi ko jémé def tunkara réussirul donc nga xamni kon projet de loi bobu mu defone ak nit yeeng jégeewon dañ na jëm jotul la day jëma fexé ku la gëna jégé mu jaaré fa ba yakal la jëm na yanu Ousmane Sonko door ci kasso bi mu teko dekk bi yépp genn ndax injustice buñu gis buñ bu ko tek ci kaw Ousmane Sonko té ay preuve yo xamné dara léru ci ay wax yu téggul fenn ki nan ya bindi plainte bi ñom ñuy tamanté dem seen biir ñu bëgg ñëw jël Ousmane Sonko diñ ko viol né dafa violé goné gi wut seen ben xalé bo xamné tay mu fenn ci suba mu fenn lé aduna bi yépp xamni ñi vraiment li machination la luñ bëgg def ték Ousmane Sonko la té defu ci laalé wu ci mu yaqku OK légi pour ngeen xamné ba légui ñom bayyi wuñu activiste ñi ngi leen di traquer ñi ngi leen di top activiste ba bi fi muju di espagnol di sénégalo espagnol am nationalité espagnol ay domam di ay domu métis duddo en Espagne mu ñew di wax ci immigration clandestine bi dem ba union européenne ne la xaaliss bi ngeen di joxe fofu sénégal pour ñu mëna jox xalé yi ay emploi ba mañe bañu jël gal gi ñom seen biir dañ koy détourner dañ koy lek dañ koy sacc dugul ko ci seeni compte n'est-ce pas légui lolu nakata ñom gis nga pour wax ni le gouvernement xébul dara waxuma la morgane bi lu muy new xébuñu ko dé ay buñ amone possibilité nekon nous tay du fa joggé buñ amone possibilité ma nis nak japp ni ne alhamdullilah yo rek nak lañuy wër donc pa bi ñew ñi japp ko door ko ci kasso bi ne ko da nga yaq suñu dar feele ci union européenne Boubacar Sey ne ko yow Boubacar Sey da nga yaq suñu dar ci union européenne bi wax leen ne ñun xaaliss bobu ñom ñi jox milliards ñi jox pour ñu jox xalé emploi ba duñ dugg ci gal gi ñew fi diñu sonal wala di dé ci geej gi donc xaaliss bobu nonu defu ñuko fuñ ko laajé ñu japp Boubacar Sey door ci kasso bi pa bi mo mak sax Macky Sall ba mu febar fa bu fekkon amu fa AVC sonu fa duñ ko génné donc nga xamni Macky Sall dafa musa traquer ay activiste bo dañe ba gis lolou lepp war nga mëna bayyi sa xel tamit né waji comme ñun daf ñoo top daf ñoo tek shop del tek sa tank ci lu woor di wax lu woor di gis lu leer di wax lu woor di gis lu leer di wax lu woor lolou moy du am solo boku deful ben erreur bu ndaw dañ koy exploiter surtout bo nekké Sénégal ay erreur bobu nonou
lañ exploité won ci Assane Diouf. Lan mo tax ñu jëlé Assane Diouf fofu? Parce que dañ ko diin né terroriste la. Dañoo fénal Assane Diouf, sosal Assane Diouf. Ba après l'ambassade des États-Unis def na ci enquête gis na ni nakati gaay dañoo fénal Assane Diouf. Dañoo sosal Assane Diouf, luñu waxone yépp amul. Parce que soxnaay Assane Diouf mom américain la dem na ci ambassade ba yobbu na fa document wut na avocat won nañ après au vu aussi de que l'ambassade des États-Unis que suñu nguur yi ay vrai bande lañ ay fenkat international lañ ay fenkat international ba l'ambassade des États-Unis comprendre ni c'est dañ ko endurone en erreur mais que vraiment nguur gi duñu nit té yaakar nañu kula wax lolu nga war ko mëna gëm gis ngeen fi bu gazeli kuko dakk fan amul ci monde bi demb capitaine touré genn na lu mu wax ak lu bu gazeli wax dara bokku ci bu gazeli lum la wax té waxu la touram rek dul kat la quoi ñom non lañ mel té doomu nday Macky Sall la doomu nday frère Macky Sall mi la Aliou Sall ñom ñepp ben lañ ben clan bi lañ ben clan bi lañ donc ñun ñi nga xamni ñun ñoo fi nek dañu wara gor gorul parce que ñoo ñu baña am ben possibilité buñ ñi mëna té wala buñ ñi mëna xañ jant bi parce que buñ la xañé jant bi rek tay ji la vie may def du ben du ñaar yu muy éveiller ay conscience chaque jour ma jot ay retour ay doomu adam yu may xamal ni grand ya ma tax xam li grand ya ma tax yewu ci li grand ya ma tax ma dem di gëstu ji li wala grand yow ya ma ubbil fenêtre bu tax ma dugg fofu bur xol ba xam lan mo fa nek leral sama xel donc tay buñ la xasse ba jël ba duggal la ci kasso moy munuto wax munuto wax parce que yow xass na ba dugg ci kasso bi loy waxati foy wax tay ji kilifa amna lu mu représenter won fi ci biti di xex nek ci combat yi mais anamou tay neub nañ ko jant bi donc place bu kilifa don occuper tay ji vide la dina am ñeneen ñukoy jema fat mais tay kilifa amon na fi yoon njirignam amon na fi solo simo pareillement paré wuñ ci lolu dembu ñi dem japp khalifa rappeur xam ngeen khalifa rappeur non khalifa kaddu askan wi je pas khalifa rappeur kaddu askan wi et pourtant nguur gi dako xifon nguur gi dako xifon khalifa rappeur télé yépp dañ ko don invité lu mu wax tunkara bu deux stv kenn musu ko wax tunkara deug ju wo kongu la ko wax ne ko askan wi ñoo moy yabal dañ na ma yow traître nga da nga trahir fuñ la yaakaaré nga trahir askan wi daw lamiñu askan wi mais lu mu wax kérok mom khalifa lamiñu askan mom khalifa lamiñu askan wi limu wax tunkara musuko deg ci doomu adam kon koku amon na num de waxam don na am jeriñ n'est-ce pas numu de waxam don na am jeriñ donc bu fekke ni mom gouvernement bi même boudé yow yaangi wax ci ñom ni duñ la gawa ñew japp deglu len de gouvernement bi même boy wax ci ñom duñ la ñew rek japp mais dañ lay xaar degg la ci leneen ni ha voilà l'occasion quand l'occasion se présente il faut s'en profiter l'occasion fait la larron l'occasion fait la larron mola mergen mi wax lamuy wax ñepp degg nañ ko mais mën nañ xaaré mola mergen ci fenen lu bokul ak ñoom ñu degg ni sen citoyen bobu nonu amna gaaf ba mu def feul ñu na indi leen ñu ko indi leen ñu ah mo tok feulé ah mola mergen da am ko fa violé ok ah légui yondé leen ñu ko parce que fi sax amna kenn ko fa violé ñu ko doon wër donc la nga def taxna ñom ñu profito ci pour récupérer la fekk ñom dañ la doon reub mais mënu ñu la ñew japp flagrant délit ñi ngi lay wëral luñ la mëna jafandoé luñ ci luñ mëna jafando pour japp la mais ñom xébuñu sa wax
donc lu fi mëna am lenn kessa la koku dafa plante buñ ko bayé c'est parce que dafa am négociation wala balu wala dara amul lenen koku dafa plante indi ay preuve am wut ay avocat am ñaar mo fi am Sénégal amna négociation amna waxtaan ba djubo amna waxtaan ba djubo amna négociation buñ amé ay preuve tek ko né ki dafa saga ki dafa difamé ki amul lu ko mëna téré ñu bayé la amul soit koku retiré plainte am balla loi dafa am justice dafa am numuy doxé donc duñ jël su lu mel nonou ñu né on rek balla nañ ko rek wala bayi nañ ko rek ñu né justice bayi nako non il faut réfléchir soit dañu retiré plainte bi soit dañu négocier entre famille soit dañ xaw ñu doxanté mais doxala nañ seen digënté entre deux parties civiles waxtaan nañ parce que problème civil la waxtaan nañ ba djubo ñoñu récupérer sen plainte ne bal nañ ko bayi nañ ko topé wuñ ko dara boba nak ñu bayi ko mu def yonam lolu mo mëna am mais pour wax la man noy wax mom moy du lolu moy nan lañu wara mëna def ba wax sañu soxla té kenn duñu am luñ ñuy topé ba muy nek problème manam privé n'est-ce pas gouvernement bi diko utiliser comme le pape le cas de merci beaucoup de pape Ndiaye Wolf mais tout le monde savait que pape Ndiaye Wolf mais ñom gis nañ ni dafa am ben rapprochement ak Ousmane Sonko gis nañ ni combattant la gis nañ ni bankat la gis nañ ni fippu kat la gis nañ ni day genn deug ci carrément ba ci bir justice partout mi ngi yak sen deal mi ngi yolé donc koku rebut ngeen ko soxlo mais buñu déggé pape Ndiaye amna problème ak ben dame ni pam jaay genn na neena même dan fay nañ ko dan bi récupéré na plainte am ñu ne ko non xañ ko jant bi donc ñom fawu ñu tiaxanu ñu buñ la mëne japp dañ lay japp même bu féké benen problème la parce que ñom tamit toujours ay contre feu lañu def buñ sañon buñ lay japp da ngay nekk ci benen problème kenen ñom ñi ngi lay reub mais mënuñu la japp flagrant délit donc dañ lay xaar nga am benen problème ak ñeneen mën nañ sax yoni sen nit buñ la xifé deug dañ lay yoné nit xamné mola morgan dafa impulsif tang chaan la bëggul ko yapp ñu né damal nga ñuuxu ko damal ma ñu boko ñuuxu muy fipp bo ñuuxu nangam mu dooré nangam rek nga dem plainte ko causer blessure volontaire OK koko ñew fekk mola morgan taxaw nako wayo fokk yu sa nangam tan xam nga mu ma ngay sag bum bum dur nangam xol ba gañ ko fenn mu dem wut certificat médical am fekk ñom ñoko yowni parce que xam nañ ni ki dafa impulsif ku gawa mer la ku tang la ñu yoni koku togn la nga dor ko ñu jox ko certificat médical ñom ñoy monté dossier Adi Sarr gis ko ni ko monté malheureusement dafa c'est pas bien monté parax lañ def mu yaqku mais ñom ñoy monté dossier yi sosal la fenal la montel waji dossier yi causer blessure volontaire association de malfaiteurs amna gaay yu andalon fofu nonu fekk ñoñu dañ doon sax atté nga and sa carte boy ñu doon atté sax ñu né association de malfaiteurs jëlale ñoñu indi dugalale ci biir dossier bi ni ñi da nga andalon ñu xamanté ngeen ñu né wa xamanté nga yow ki xamanté nga waw ñu né ak ci ngeen bokk yeen ñu association de malfaiteurs causer blessure volontaire arme blanche nangam yokal la ay chef d'inculpation xam do sax comprendre genn la ñaari paaka tagal la ñing ni da ko jam paaka la ko jam yoron na ben paaka and na 4 personnes yoy ñum lañu def parce que bu amé ay association de malfaiteurs am ay usage d'armes am ay causer blessure volontaire day gëna graw ñu le bupp ci kasso ba né paré nañ faté la donc ñom non lañuy doxalé seen mbir donc il faut comprendre que ñun gaay taxanu ñom taxanu ñu donc ñun aussi il faut ñu montu yenn yi nga xamni ñom mën nañ ci profiter pour récupérer ñu pour japp ñu parce que ñepp xam nañ moy limay wax té démontrer na ko du ben yoon du ñaar yoon du ñett yoon que tout simplement ñun Sénégal amuñu justice lolou yaakar na ni kenn dootu ko na tablé Sénégal toj na ko ci façon tojine bu ne
toj naa ko ci façon tojin bu ne ci angle bu ne laal naa won leen ni justice amul Sénégal. Kooku kenn werenteetu ko. Donc dafa am justice Kumba am Ndaye ak justice Kumba amul Ndaye, justice pauvre ak justice riche. Ba biir kasa bi am na pauvre ak riche, fu pauvre di nekk ak fu riche di nekk. Ba ci biir rëbës am na. Donc il faut ngeen xam loolu ba duñ leen mën a am fuñ leen taqale wala fuñ leen mën a tilimalee pour sànk leen, parce que chaque jour ci lool ñoom mënuñu la ñëw jàpp. Gis nga Ousmane Sonko ni nga ko def, dañ ko doon jéem a taqal ay viol pour tëj mu tëj far nem kilifa dugg ci lee ñu yokkal leen ay 10,000 chef d'inculpation moom ak Simon Assane Diouf ñu dégg ko fële. Heureusement dafa amoon problème ak kenn, ñu ne dafa toj xawma vitre auto am dafa mer toj. Donc nit ki boo demee ba xam ne benn leader nga rek, il faut ngay moytu, il faut ngay maitriser sa bopp, il faut ngay maitriser sa bopp, il faut ngay moytu. C'est super intéressant et important. Donc comme ni nga waxee, le pouvoir n'aime pas le bruit. Où tu les rejoins, où tu croupis en tôle. Gis ngeen jigéen jooju noonu nekkoon Fouta Tampi, dafa porté plainte. Ki toppoon ci moom Fouta Tampi, jigéen jooju, man musuma ko may crédibilité quand même. Dafa mel ni xawma yàlla mooma waxoon, elle n'est pas de bonne foi. C'est la première fois sama gémmiñ ngeen dégg ci ak lu may live ci kaw suuf, musu leen dégg ne ma kenn génnal fenn fu mu mus a wax tudd tur boobu Fouta Tampi. Na ma ko kenn génnal ma jox ko 10,000 francs léegi mu dem màggali. Na ma kenn génnal fu ma mus a tuddee ci samay live bu ma juddoo ba léegi Fouta Tampi, wala ma tudd tur ku jigéen kooku. Et pourtant nekk na fi depuis 6 mois di Fouta Tampi mu nekk ci kanam di wax ñu kii gaay doon activiste la, combattante la, mi ngi fii, mi ngi faa. Mais musuma tudd turam. Dafa mel ni wallahi suñu borom seede na ni bu ma woowoon Omar Ben Khattab mu seede ko. Ne mus naa ko wax ni ci waxtaan Omar Ben Khattab BMJ foote foo, ne ko ndaw soosu Fatou Mata Ndiaye xawma elle m'inspire pas une confiance, awma ci moom confiance. Omar Ben Khattab BMJ foote foo, mus naa ko ne man ma seetaan benn vidéo muy wax, ma ne Fatou Mata Ndiaye mii Fouta Tampi awma ci moom confiance, inspiré wu ma confiance. Musuma def live tudd turam, musuma képp ku fi combattante wala combattant tudd naa fi sa tur, musuma tudd turam, musuma def live wax turam, musuma def live wax sax Fouta Tampi. Parce que dafa mel ni suñu borom mooma déewoon ni kii elle n'est pas de bonne foi. Barki dem ma tourné gis ñu ne dem na ànd ak Macky Sall, ma tourné gis ay audio muy wax dem na ànd ak Macky Sall ba dem porté plainte sax ki toppoon ci moom kooku tey dem wuyu ji dig. Mais heureusement xam nga tey jox naa challenge ne leen ku mun a gis moo juddoo ba léegi laa wax judd ba léegi, ku mus a dégg fu mu ne Fouta Tampi wala Fatou Mata Ndiaye, bu nekk Fouta Tampi ku ko mus a dégg, wala xaw ma Aminata Ndiaye, xaw ma Fatou Mata Ndiaye. Musuma tudd turam, musuma live ub sama gémmiñ gi, c'est la première fois mu wax turam à part li may wax ak sama nit yi. Et ñoom Omar Ben Khattab ne woon naa ko kii inspiré wu ma confiance, awma ci moom benn confiance. Muy reetaan mais mor na ñu nga wax loolu, ma ne ko kii benn jour am si ñëwaat ne ma mor maa ngi commencé gis li nga wax kii daal, te li ñuy wax ni def na ay 3 mois 4 mois. Tey gis ngeen ko alhamdulilahi rabbil alamin. Boo nekkee ci société da ngay étudier société bi, di étudier nit yi, di xool ñi nga xam ni ñii am nga ci ñoom yaakaar, ñii am nga ci ñoom yaakaar, ñii jar nañu xoolaat
ñi loolu lépp lu am solo la ci dund, lu am solo la aussi ci combat bi. Ma waxoon leen tamit ne bàyyi leen jiital doomu aadama kese ne kii na leen jiite, parce que kooku mun na leen bett n'importe quel moment, mun na leen bett. Loolu yàgg naa leen ko wax, yàgg naa leen ko wax. Ba waxoon naa leen sax ne leen dafa am ñoo xam ni dañu am conscience citoyenne boobu. Guimari Sagne dafa am conscience citoyenne. Dafa am ñoo xam ne ñoom énergie bi lañ am. Conscience bi mooy ñi nga xam ne ils sont instruits. Bopp yi dafa fees tepp Guimari Sagne buy wax. Mooy pour nga daane Guimari Sagne c'est trop difficile. Conscience citoyenne mooy wax. Conscience citoyenne mooy wax ci moom. Dafa maîtriser li muy wax. Xam li muy wax. Am na ñoo xam ne amour citoyen lañ yore, amour citoyen. Ñoom Karim Fourkat amour citoyen la yor, mais amul conscience citoyenne. Boo ñu xool Karim da ngay gis ci moom algue énergie bi, ni mu bëgg a génnee lu nekk ci moom, algue nekk ci moom, fugg bu nekk ci moom, bëgg bu nekk ci moom. Loolu amour la, amour citoyen la, wala mu ne amour citoyen la, entre guillemets citoyenne. Amour bi la am, mais amul conscience bi. Guimari Sagne doo ko fekk ci waxtaan mukk ñu ne ko may tey wax wax dof nga wax wala waxi kii nga wax wala waxi non. Fu mu publier rek da ngay ñëppay adoré, ñëppay aimé. Kooku ñoom ñëpp patriote lañ. Dafa am ñi am conscience citoyenne, ñi am amour citoyen bi, ñi am énergie bi, ñi am ñi dañu al bi la ñuy demee, mais ñoo ñëpp ci combat bi lañu bokk. Kenn jaru cee xeex. Kii dem xeexi ki ko ku préparé arme bi noonu la société bi formé woon, la société africaine. Loolu moo tax ngeen dul dégg ay guerre, géwél, ñeeñoo, tëgg, xam nga lu waral loolu. Buñ doon dem guerre, ñeeñu bi moo doon defar arme bi, ustensile yeeg arme bi ak yooyu. Am ñoo xam ne ñoom ñoo doon dem guerre yi, ñooy nekk ci kanam. Uude bi moo doon defar der der bi, bu ñeeñu bi defaree jaasi bi ba mu ne car mu jox uude bi, uude bi ëw ko def ko der ba mu rafet, ëw ko ba mu naaj nga xam ne ci mën a téye di gor. Tëgg bi defar flèche, et cetera. Noonu lañ organiser wul. Loolu moo indi kii tëgg la, ñeeño la, géer la, xaw ma géw géwél yi ñoo doon tagg. Baaxuma am buur yi, buur yi di dem guerre. Ñoom dañuy dem guerre, mais dañuy ñoom ñëpp ay dem guerre, mais ñi ñooy nekk ci kanam ñu leen di xabtal. Ñuy xeex sama mooy newoon lii mosul daanu ci xare ñàkkam ñuy xare di rayante. Donc loolu moo indi li ngeen structuration société africaine bi. Donc xeex gélawaar yeeg torodoo yeeg et cetera et cetera. La révolution de torodoo de Thierno Souleymane Ball, je pense bien que jàng ngeen xam ngeen ko. Donc structuration bi sociétal boobu noonu la demee woon. Donc xeex bii ñuy xeex, man xeebuma kenn, man mii di xeex. Xeex ba sonn ku ma indil ndox ci xeex bi la bokk. Ki may xabtal emola ñi ngi fii dem leen fii, kooku ci xeex bi la bokk. Ki may xabtal ci xeex bi la bokk. Ki ma naan ki nga xam ne buñ ma dàqee ma daw ma ubbil ma këram ma nëbbuma fa, ci xeex bi la bokk. Te këram la topp. Mais buñ dóoree ambuscade ñu daw tëb benn miir ñu ne moo laa dugal ña xeex naa ñaata yoon. Ambuscade ñu seey ci biir kër yi. Dugg naa ci kër ñu dugal ma ci suufu, ci suufu lal, ci suufu lal, parce que man sama xeex dafa yàgg nag, sama xeex dafa yàgg de. Suñu xeex dafa yàgg UNES, man xeex kat laa mosa doon. UNES mooy Union Nationale des élèves et étudiants du Sénégal. UNES, Union Nationale ñaari des élèves et étudiants du Sénégal. Man ci jamono UNES laa doon xeex grève di jiite ay école. Du léegi de
grève UNES Union Nationale des Élèves du Sénégal nek ci dig ci kanamu grève bi di jité di door ay mots d'ordre bu ñu ñëwé ci kër gi tam gis ngeen c'est un groupe engagé bokku na ci groupe bi gëna engagé Sénégal ba tay yana mar bi fofu la génné yeneen activiste yi ñu fay gis yépp ñun ñoo lañ duggal ci activisme Sénégal fi Sénégal fi amul benen groupe bu fi jitu keur gi ci activisme bañ nañ ko ba yana mar ñun ñi la joggé kon keneen ko fi gis ñi wax activiste bu dé tay ñu né malal wala ñu né Simon wala ñu né Karim Khourou Khakh ñun bu ñu ñëw Dakar ñom nekku ñu ci activisme kenn musu leen gis ci xex dañ doon rap sen rap ñi bi sen keur ñun ñoo leen yanu duggal leen ci activisme ñun ñoo jégué Kaolack indi xex indi sanni xex indi wax ak gaay indi sanni parce que ñun ci loolu lañ formé wo ñun ñoo duggal wa temps rappeur temps ni ci activisme manam l'amour de l'activisme ñun ñoko sol ci Karim Khourou Khakh ñun ñoko sol ci Fou Malat ñun ñoko sol ci Simon activisme la wax donc xex bobu lu yagg la mais comme nu ma koy expliquer ki nga xamni moy xex ki koy indil ndox ci xare bi la bok ku yuuxu ci xare bi la bok ki taal safara ñun dañ doon xex gaay door ay lacrymogène.